assalamu alaykum mbokk Atlantic TV, assalamu alaykum mbokk internet yi, yen ñi am mbekté duñu sétane ci sa su nek ci chronique bi ñi waxtaan bi ñi def tuddé ko waxtaanu pap. Tay nak dañuy ñëw wax ci mbiru mënd moy manam inondation yi nga xamné mom lañ fi gis ci fan yi du fa gulet. Waaye nag boo gisee ñu ciy wax da di ne nawet bu jotee daanaka dëkk boo gis rek askanoo nañu daal di kontaan xaar taw xaar maam yàlla gi wàccee ndox mu bëri. Waaye nag ñun Sénégal surtout Ndakaaru daanaka mooy dëkk bi nga xam ne yàkkamtiwuñu nawet jot bay taw yenn taw yi. Li ko waral mooy lan? Mooy mënd mi nga xam ne daanaka boo ko jëlee lu tollu ci diiru presque ñaar fukki at lëmbee na Sénégal. Premier mënd yi ñu ngi ko seetlu fii dañ naan 2003 la fi commencé am. Boo bëgg léegi nag mënatuñu Sénégal nekk ci benn spirale bi nga xam ne mënatuñu jóg ci mënd. Tey nag sago waxtaan bi mooy daaw balaa daaw sax 2012 ki nga xam ne mooy président Macky Sall bañ ko falee mu génnoon dem bitim réew ñu woowee ko fa wax ko fa mbirum mënd dafa arrêté visite am daal di ñëw Sénégal. Bi mu ñëwee Sénégal sol ay dàllam dugg ci biir ndox ma fële ci biir kër Massar. Ñu naan déet mu ne lii nga xam ne mooy Sénat sax dañ koy far fagaagal parce que amu fi njëriñ te xaalis boobu nga xam ne moom moo doon budget Sénat dañ koy jël jagleel ko li nga xam ne mooy combat lutte bi nga xam ne dañuy mën ci inondation yi. Sénégal yëpp daal di tàccu rafetlu loolu. Waaye ñu seetlu ci jamono jooju ak léegi Fouras daal di xëy dafa mel ni que tey jii la mënd gi gën a fort ci jamono ji nga xam ne moom président Macky Sall ak ay ministre am ñoo taxaw daal di ne dugal nañ fi 700 milliards daanaka boo ko jëlee nga jël budget Sénégal dagg ko ci juróom-benn pàcc daanaka benn pàcc bi mooy benn pàcc bi wala ci juróom pàcc benn pàcc bi mooy tolloog liñ naan 700 milliards. Mu ne loolu def na ko ci mënd bi daaw ci waxtu bi la demoon taxaw kër Massar bi mu demee taxaw kër Massar ndox mi def ay dégâts yi nga xam ne kenn mënu koo wax ba ñu ngi fàttaliku ci jamono yooyu moom président la République ak ñi mu àndaloon sax ñemewuñu woon wàcc dugg ci ndox mi. Ca bés boobu la taxaw it daal di ne daar fi mu taxaw ni tenne dana jël fanweeri milliards dugal ko ci pour gaaw régler problème mu mënd mi. Donc fanweeri milliards nga yokk ko ci 700 milliards mooy juróom-ñaar téeméer milliards. Daanaka spécialiste yu bëri nee nañu loolu buñ ko dugaloon ci problème assainissement réglé wu na. Waaye ñu daal di toog ba mois de juin bii ki nga xam ne mooy ministre Oumar Gueye daal di taxaw balaa nawet gi jot ne Sénégalais yi xaalis bi nga xam ne moom la président de la République waxoon ne dugal na ko ci mënd bi liggéey bi tàmbali na avancé na ba toll na ci maanaam téeméer boo jël juróom-ñeent fukk ak juróom yi daanaka egg na liggéey bi egg na fa. Donc li ci desoon rek mooy juróom boo jëlee téeméer bu nekk la ca des ci pàcc juróom moo ci desoon. Ah waaw ñu gis fa nii encore mu tawaat fi taw bu metti nit ñi dem di laajte nag naan waaw xaalis boobu nga xam ne moom la ñu waxoon moom la ñuy dugal ci marche ci mënd mi ci inondation bi ci lutte contre inondation yi ak assainissement ana xaalis boobu. Dégguñu dara lu dul ay ñooñ ñu ay nit ñu nekk ci gouvernement bi dañu indil liñ naan dérèglement climatique mooy maanaam waxatuñu léegi waxu mënd mi waxatuñu waxu assainissement mais léegi jaww ji lañuy wax ak maanaam mbirum sunu borom. Waaw bu ñu nee ci réew ma nga xam ne nag nit ñi duñu évaluer politique mooy maanaam daañu tibb koppar ou bien daañ ne tibb nañu koppar def ko ci bërëb sàngam te duñu mos a toog ne dañuy xayma koppar googu ñu fa dugal ndax fañ ko dugal fa nañ ko war a dugal wala nañ ko fa dugalee mooy yoon bañu jël mooy yoon bu normal pour ñu dugal ko fa. Maanaam dañu seetlu ci lan mooy ci mbirum assainissement bi da ngay gis ñu naan la def nañu fii benn forage def nañu fii benn pompe station de pompage. Boo fa demee da nga fa fekk jëmm ji mooy maanaam bâtiment bi
waaye machine pompage ba doo ko fa fekk. Donc muy wane ni que de ay détournement yu rëy a rëy rëy moo ci am. Tey nag askan bi sonn nañ sonn ba nga xam ne te météo mu ngi xamal ni que ci mois d'août bi taw yi dana nar a tar. Donc maanaam taw yi dana nar a tar mooy que inondation yi dana continuer. Mooy ñi ci bëri ñi nga xam ne tey jii ñu ngi seen biir kër ba moytu daañu génn seen biir kër. Ñii wax nag ci situation yi ni mel nag ñii nga xam ne ñooy yore nguur gi ak maire yi nañuy bàyyi di créer ay di indi ay solution yi nga xam ne c' est des solutions yi nga xam ne maanaam conjoncturelle. Maanaam dañuy ñëw rek ay moto pompe fii louer fii tour ndox et consort. Loolu taxu fi jël taxu fi jógee mën bi. Li ñuy xam daal mooy que faw ñu def ay canalisation def ay station de pompage yi nga xam ne ndox mi bu ñëwee du fa fanaan. Ay ñu bëri ñu ngi jël fii ay exemple réew yu développé yu mel ni Allemagne yu mel ni feneen naan mbënd bi fan yi di yëg di. Mais boo jëlee lu mel ni Allemagne 130 mètre cube moo fa daloon moo fa wàcc. Te 130 mètre cube bi mu fa wàccee aussi c' est vrai amoon na mbënd am na yeneen ñi si ñàkk seen bakkan. Mais néanmoins seen i askanu réew jóguñu attaqué leen parce que xam nañu ni que seen réew liggéey nañu mooy def nañu ay investissement. Fii nag problème bi mooy dañu deful investissement ba pare bëgg a sonal nit ñi ci ay maanaam muñ leen teg ko ci mbirum diine wala maanaam muñ leen nit ñaa ngi muñ depuis 1960. C' est vrai que tamit am na benn responsabilité bi nga xam ne nit ñi la parce que ñoo dem dëkk ci ay quartier yi nga xam ne waruñu fa woon dëkk. Waaye loolu yëpp ci responsabilité état la. État moo war a acquimoo loolu yëpp moo war a njabootee loolu yëpp daa di teg ay politique structurelle daa di def ay investissement structurel yi nga xam ne dana tax mën bi au lieu que ñii nga xam ne ñoo ciy liggéey di ci profité di ci enrichiru mais mu gën a profité pour population yi nga xam ne ñoom boobu ak léegi nee naa ëpp na ñaar fukki at ñu ngi ci biir ndox mi. Am na ay quartier yi nga xam ne ëpp na ñaar fukki at ñu ngi ci ndox mi ba léegi ci nguuru président Wade ba léegi mënuñu jógee ci ndox bi. Loolu nag dafa mel ni tey jii benn genre gâteau la rek bi nga xam ne politiciens yi ñoom seen bopp ñoo ko fi teg pour mun cee dund. Parce que man comprendre ma ci réew ma nga xam ne mën nañu gas ay tuyau waaye duñ ko def noor bu jotee duñ ko def dañuy xaar ba nawet di dem lu ji ay moto pompe. Loolu nag daanaka moo war a dàq ci dëkk bi moo war a jeex ci dëkk bi. Lii laa le woon naa ci waxtaan ak yéen seen jataayu tey ji di leen jox dig daje ci yeneen i fan incha allah ci beneen thème. Jërëjëf.